أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أهله والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér te di ko sàkku ci yéen. tey nag ñu ñëwaatoon ngir baaxewaat leen comme niñ leen ko waxee woon rek beneen secret bu mag bu kéemaane buy dox ci wàllu xaajo incha allahu taala. secret bi moom maanaam màggaayam rekk doy na waar incha allahu taala. di secret bu yéeme bu xam ne ci bépp aajo boo ci def incha allahu taala suñu boroom daan la ko fajal ci kàttanam ak baaxam incha allahu taala. muy secret bu màgg bu yéeme ñuy wax ni képp koy def aajo bi na doon aajo bu lii maanaam bu la ñor bu mag bu ko kenn def ci aajo bu ndaw. aajo bu mag maanaam nga bëgg am xaalis bu maanaam benn xaalis boo xam ne ci bëgg nga faj say aajo benn aajo dikkal la nga bëgg benn somme xaalis nga bëgg ko faji sa aajo yi, wala nga bëgg kër, wala nga bëgg oto, wala nga bëgg ay kayit, wala nga bëgg visa, wala nga bëgg maanaam dund wala laneen ak laneen incha allahu taala. secret boo maanaam aajo boo ci dugal incha allah boo ko defee suñu borom daan la ko fajal ci kàttanam ak baaxam incha allahu taala. waaye balaa loolu nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi su dee abonné ko wala ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. di leen ñaan ngeen partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jariñu tey aimé vidéo yi, ndax dañuy doo commencé rek incha allahu taala. incha allah xam-xamu asrar bépp daan ko génne soo liñ ci man incha allahu taala. waaye secret bi nag ni nga koy defee dangay bind li ngay jàkkaarloo sa écran rek bind xaatim bi. ci biir xaatim mi nga def ci sa aajo moo xam aajo bu nu mu mënti toll nga def ko foofu. nga bind ci ñett yu bokkul, benn bi nga def ko sa kalpe, waaye bu dee doo yore kalpe nga faral ko di ko def sa poos. su dee doo sol tubéy bu am poos nga def maanaam nga def ko téere takk ko. su dee amoo doo takk téere nga def ko sa saak. en tout cas nay nekk ci yow daal incha allahu taala. baneen bi nga def ko sa suufu si jaara bi ngay toog di def zikar yi incha allahu taala. baneen bi nga def ko saafara di ko diwoo bala ngaa zikar bis bu nekk incha allahu taala. li ngay zikar nag moo di ni gannaaw bi nga bindee xaatim bi yépp dangay def lii di ñëw incha allahu taala. dangay def astaghfirullah azim téeméeri yoon, sallallahu ala muhammad wala salaatu boo man téeméeri yoon. boo paree nga def turu yàlla bii di yaa wahaabu 12000 fois incha allahu taala. boo paree nga def sallallahu ala muhammad téeméeri yoon gannaaw bi nga diwoo saafara si incha allahu taala. zikkar bi nag boo koy def téere bi nga war a takk day nekk ci yow, moo xam nag foo koy def incha allahu taala. nga def ko ci diiru fukki fan ak ñeent incha allahu taala 14 jours. chaque jour nga def zikkar bi incha allahu taala. soobee suñu borom dana la fayal sa aajo boobu nga koy sàkku incha allahu taala. mu di secret bu mag ñuy ñaan la képp ko xam ne ci aajo bi mu tax a jug na doon aajo boo xam ne ci jar na ko so incha allahu taala. waaw loolu lañ leen indiloon tey nag ñu leen jox dig daje beneen yoon ci suñu chaîne. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.